ndekki lu neex tàng jër Sud FM mooy number one ndekki li man moom laay déglu Sud FM salaamaaleykum Sénégal man la Beydi bi bu bees yaa ngi ci émission ndekki li jërëjëf. Et bien voilà, 11h08. On est aujourd'hui lundi 13 février 2023. ñu teewaat fii mbokk auditeurs yi di nuyu ku nekk ci yéen ci turam ak santam ginnaaw bu ñu sant suñu borom moom mi ñu may tal ak fekkee ba ñu nekkaat fi fas yéene waxtaan ak yéen comme ni ñu ko defee d'habitude ba midi incha allahu rabbi alors fu ngeen mënta mën a nekk ñu ngi leen di nuyu di leen ziar seen xarit Yaay Sa Fall moo fi teewaat may nuyu de passage Nicolas di ko seet bu baax a baax tout en espérant qu'il passe de très bons congés alors ni ñu koy defee saa su ne ci ndekki li ànd ak seen ñaari xarit seen ñaari wëllëre comme ni ñu koy faral di waxee rek xaw ma na xarit laa leen di wooyee xaw ma en tout cas daal comme li leen Pape lay saax wax léegi temps yi moom jiboo ngeen te jaaxal na ñi ñuy déglu alors oustaz Maodo maa ngi lay nuyu di la ziar. maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax bu jàmm amee rek maa ko indi. yal na yàlla defal ñu sutura. maa ngi nuyu bawol yëpp. di nuyu njàmbur dafa la war a jiite waaye naa wax noonu rek di nuyu sama mbokki lébu yi. di nuyu kajoor yi saalum yi nekk ci bët saalumu réew mi di wàllu cegi coor Matam fépp rek si nag saalum njàmbur ak bawol jeex na Sénégal daj waaw Sénégal di nuyu taximan yi ñuy déglu di ay nit ñu baax di nuyu techniciens yeeg ñëpp wasalaam taximan yeeg suñu mbokk yi nekk ci tata yeeg tous les transports ak marché yi dañuy dégluwaat ci marché yi surtout parce que on a quand même de beaucoup d'auditeurs ci marché yi dañ leen di nuyu di leen ziar foo jaar ñu ne ma nuyul ñu Maodo ak oustaz Mbacké Sylla maa ngi lay nuyu di la ziar bàyyi leen jàmm Fall maa ngi lay fay ay fan a ngi nii moom gisante wu ñu déggante wu ñu waaw defe naa weekend bi la woon waaw absolument boo demee Maodo demoon na Louga mën na moon leen lool sax demoon na Njàmbur man tam demoon naa Jurbel nag feeñ na ci yéen sax man xam naa ne loolu moom dara wóor la waxoon ne mën naa Njàmbur Maodo jotali woo ma nuyoo waa Njàmbur léegi orante d'accord waaw yow yaa ne jàmm yaa ko indi moo ne ba léegi man ba léegi jàmm ji nga indiwoon maa ngi koy jéem a téye kon téyel mooy déggal kon téyel yow moom yaa ndiwut jàmm sax dalaa neexut far waaw li ngeen wax dëgg la de am na marché yoo xam ne dafa demee day mel ne benn rajo doo nga fa nekk ndax day mel ne rajo yëpp yéen la ñu jàpp waxtu yi ñoo ngi leen di nuyu baax a baax waa marché Ndoumbé Diop xam nga marché Ndoumbé Diop fu mu ne noonu mooy marché Diourbel noonu la tudd d'accord xam nga Diourbel defe naa seenu rab moo tudd Ndoumbé Diop ah bon waaw comme Kaolack defe naa Mboose la seen bos tudd comme ni ñuy waxee Dakar Jal Diop kilifa gi ne fii rek waaw Jal Diop wala kon Jal Diop am na fi de moom am Kumbalamb fu mu ne Kumbalamb ak Jal Diop dañu ko séddoo ko xaaral ma noppi wallaay parce que yooyu moom da nga leen a ragal kiiwuma ragaluma leen dama cee sawarut waxtaan rek d'accord kon baax na en tout cas ma wax kon ca ba ma xam nga xam ne moom saab xarit la muy Ndoumbé Diop ñi ci des nag seere leen seen i sët bu ko defee maa ngi nuyu waa Ndoumbé Diop waa marché Ndoumbé Diop ok yow ngay nuyu marché ban man marché ba amul tur ak loo amul marché ba amul tur mais marché Louga bi ni mu tudd itam wax ñu ko wala xamu ko xam nga léegi dafa am marché boo xam ne bii barke démb la non dafa nag xam nga dafa am marché am marbat am ba nekkoon fële ca boori police ba ca biir ville ba mais da ci am boo xam ne bi temps yële ci gannaaw dafa naa ni Fatou Diop gura la tudd gura mais mu naan maire bu daan jaay foofu gura waaw ku mënoon na kii mas naa ci waxtaan Aminata Mbengue Ndiaye mu naan ma moom lañ leen wax ndax duñ ko tuddee marché bi mu déet njort naa sax dafa naa moom lañ ko tuddee waaye marché boo ko nag ñaare day am tur woo xam ne bi day dëpp ak ñaare réalité ñooña absolument waaw da ngay dégg ay marché pënd am na marché pënd waaw boo demee Touba olom nga ngay dégg olom nga day fekk rek lu symbolique lu nekk à côté mais léegi marché ngelaw bi muy dégg marché ngelaw lu waral loolu xëy na peut-être dara xam je sais pas marché 5 nag marché 5 est-ce que du dafa bari wala zinc waaw mais moo tax man la day am lu symbolique lu jege marché bi rek après gars yi jaar foofu dem daal da ngay am fu la tudde marché bi sa bopp rek boo fa nekkee sëbri yi nga tudde ko waaw marché léegi waaye nag gis nga mbirum njaay moom ak njënd képp ku ciy tudde dara na nga ko tudde ko baax de bis boo amee sa marché ba tudde ko amal sa marché ba tudde ko Iblis marché Iblis waaw xam naa am na rii yoo xam ne mënoon naa tudd Iblis ci marché barke Rasulaay kenn du fa dugg de non am na rii yoo xam ne bagage Iblis dafa nekk de déet ñu tudd la Iblis waaw xam nga tey mën nga am sa kenkaayir tudd ko sëñ Saliou ba sëñ Fallou kooku moom kii bi la waaye Iblis ci marché bi da ngay dem ci marché gi foo xam ne bu doon Iblis ñëw na marché moom fii lay duggee foofa kay côté ca ruq ba waaw foofa kay marché Iblis la ndax bari xuloo marché yëpp day bari xuloo déedéet ak ay bagage Iblis rek bagage yi nga xamante ne moom l'islam da ko xam nga ne am Iblis waaw xam nga dëgg de fekk fa am Maodo fay mu toog tegi kartam naan la boo coupé bi yaa gañ boo coupé bi gañoo kii nangam boo demee jaar nga fa de ci carte gi seetaan rek laa
daan def. déet loo ko xamal. loolu yàlla daan naa dem marché taxaw di loolu sax mi ngi am ba léegi. loo ci xamal yooyu du ko nangu. du ko nangu dégg lu may jàppee. ak ay bu nekkoon journaliste xam naa ne moom exclusivité rek lay am. fu mu toll waaye dama ko xam. alors Maodo ak Oustaz Mbacké xam naa ñu jàll ci li nga xamante ni mooy la une du quotidien en fait Sud Quotidien bi tey une bi wax dëgg yàlla une bi moom nee naa moom nataalu njiitu réew mi moom ba ma ko séenee sax sama fit dafa ne réel ndax nataal bi ñu ci tànn moom nataal bi yéeme rek. alors li nga xamante ne ni moom moo def la une bu Sud Quotidien bu lundi 13 bi tey situation politique tendue sur fond de violence verbale bi tax na lool de suite beauté de tentation de troisième mandat et de dérive autoritaire. alors le pouvoir au banc avec BAN xam nga lu muy tekki naa dañ ci dikk tout à l'heure éclairage boo xamante ne ni professeur Maurice Soudieck Ndione bu UGB moom moo ko def. alors Sud Quotidien ñëw ak nit ñi ba tey ci li nga xamante ne ni moom mooy déficit de neutralité de l'administration vis-à-vis du pouvoir kooku Mamadou Lamine Diallo mooy accusé fu mu nekk nii ni ñuy doxalee ni administration bi di doxalee jëmale ak ci pouvoir bi. alors ki nga xamante ni mooy vers là on nous parle encore d'une seconde école pour former les jeunes filles kooku école Prytanée militaire bi la xam naa ne gisoon naa leen ci week-end bi wax dëgg yàlla c'était de très belles images yoo leen xoolee da nga naan ñaanoon nga yàlla am ci doom boo xam ne fa la nekk parce que franchement ay élèves yi mën jàng fa ne ñu xarañ. ci wàllu làmb ji moom xam naa ne Oustaz Maodo boo demee seetaan na ko mu nekkoon combat wu ki nga xamante ni moom mooy Bombardier ak Tapha Tine naa ñu bari yaakaaroon ne que Bombardier moom mooy remporter victoire boobu muy remporter combat bi mais Tapha Tine la ko yàlla jox encore ci ba ma dégloo tey suñu làmb nee nañu ko Bombardier dafa xaw a tawat. moom moo waxal ci làmb ji. ñu xaw a sof tuuti rek ci li nga xamante ne ni moom mooy noo gisoon combat bi combat Tapha Tine Bombardier bi. waaw combat bi moom man seetaanaguma ko ndax dama ko yëgul woon daa mel ne làmb ji moom. kiyam xumbul amul woon promotion boobu. effectivement man daal defe naa man seetaanuma ko sax. man daal am na fu ma romb dégg ñu naan làmb amoon na ma yaakaar sax day làmbantu yi mbër yu ndaw yi ndeketee. lan mooy làmbantu. mooy làmb yu ndaw yi. làmb ñoom yaaw jaay waaw làmbantu yooyu nga xam dañuy làmb nag xam naa làmb ji moom bu doon takk la dafa daan takk suuf la. moom fiiwut moom làmb ji. célèbre làmb suuf la. ay waay donc làmb Bombardier. ku waaw Bombardier moom defe naa mës sa bëri làmb ju ma seetaanu. waaw ñu koy masaw bu baax a baax dëgg yàlla. parce que samay mbër la bokk donte dama koo mere woon xam Bombardier moo daanoon Tyson. absolument te ñun ñi njëkk a bëgg làmb ci génération bi sama bos bi Tyson moo nekkoon suñu mbër. ndax ni mu daan bàkkoo lu bi mu indi woon ci làmb ji façon bi mu indi woon moo gënoon a ndawee. ñëpp bëgg ko. Bombardier ñëw daaneel ko. loolu taxoon na nag ñu bari mën a bëri Bombardier yeex nañ koo gis ndaxte lim daanoon seen mbër loolu moom day am ci làmb ay réalité la. moo tax moom ni mu toll ci làmb bu bëree ba noppi mu ne seen ndaw nii. day mel ne làmb ji dese woon naa am kii. mais est-ce que ñoom la wala promoteur bi. non mën naa am sax fii woon na peut-être ñun li ñëkkul ay amateur yi làmb di ci dund wala di ci kii. effectivement moo tax léeg-léeg am yu lay faay bul fàtte ne ay bis gi ci Dakar Sénégal dafa bari ay actualité ay actualité yu mag dafa nekk ci kaw yoo xamante ne ku defut effort yëkkati sa bos ba mu tolloog ñoom rek boo moytul ñu fàtte la ndax fi actualité politique bi tolloon moo tax nit ñi talatuñu woon ay làmb ak boo seetloo sax même Lions yi gagné coupe bi daan na ëpp ampleur maanaam bës bi dafa gaaw a sàlli ndaxte yi fi jaaraat yi mu ñu fekk la voilà yooyu moo tax xam naa ne mu doon lu doy waar léegi nag di féliciter Tapha Tine ndax comme ñoo bokk Bawal te ñun Bawal it yàgg naa am ay mu nekk xale bu baax Bawal ko dégg waar dafa am teggin ci kàllaamaam ak yooyu yëpp wax dëgg yàlla d'accord kon nag Tapha merci Bombardier yooyu itam ñu ngi lay encourager ndax boo daanoon it damay dëkkaat Joal rek voilà maanaam man ndam li daanaka fu mu demoon rek ma am ci sama wàll far na dem Bawal danaa jëli sama wàll waaw insha allahu rabbi Oustaz Maodo en fait man seetaanuma ko wax dëgg yàlla seetaanuma làmb ji waaye bi may dégg daal ñu naan kii ñu yore wàllu faj gi waaw ñu ne loxo Bombardier mën a booba daanaka 21 heures jot na léegi na man CNG bi yore wàllu làmb ji su ma leen doon conseil dama naan leen nañu bàyyi làmb ji guddee lamb mënoo ko programmer ay weer war ak lu cumbukaay yi bari lu gàllaaj yi bari mais jox leen rendez-vous 3h30 4h ñëw ci lamb ji où est le problème. voilà 19h 20h ay 3h dinañ fekk ci lamb ji. waaw mais léegi lan lañ fay nekk waaw ba yóbbu ko ba sécurité bi muy indi bu bare. te pourtant at yi ñu génn yàggul dara ay 19h timis daal fekk ñu bëri ba ma jaaxal. léegi nag dañ fay dem ba 20h ba 21h30 duñ sëgg. kon CNG bi loolu ba fa Alioune Sarr nekkee daawu fa am. ba lamb di neexee Maodo mag ñi ma daan romb di seetaani lamb moom 17h la daan am. waaw balaa timis ñëpp dem
ñi sañsee. waaw toog nga xam ne tàkkusaan ngay dem ci làmb ji timis nga jullee timis nga jeex tàkk mu jeex tàkk. timis nga jullee te jamono boobu amuloon agression yi am nii. waaw day gën a wàññi mais raison de plus. léegi agression yi dañoo gën a bari ba pare affaire bi gën a guddee am. comme xam naa li ciy boole la animation yu bari yi lépp fay am mbër yu ndaw yi. waaye loolu lépp animation yu ndaw yi comme tu dis. même lamb sax mën na ko waxtaanee côté culture bu bëri bu nga xam ne dañ ko ci daan gis. non d'accord parce que bëritul noonu que l'aspect culturel bi ñu doon gën a gis. lamb ji de gënoon na fee neex de xaw ma maa ko tal fee neex kon nag comme ni ma ko waxee léegi rek CNG war nañ xoolaat seen bopp. war nañ xoolaat seen bopp parce que ñoom daal ba fa Alioune Sarr jógee léegi daal. affaire bi bari na ñu ngi dagg mbëri xaalis bu dul jeex. ba noppi itam ñaadam ñu bàyyi di seetaan ba timis ba ay 21h 9h ci guddi. waaw man nag des fois damay bëgg a def grand bu dëgg yàlla tàggalu dem seetaani ji mais nag dama naa des fois lamb ji li ciy xew après vaut mieux nga demee blouson ndax bu daw jotee nga mën a daw. non lu question par exemple. xam nga daw moom mën naa laa bañ a tax a rëcc sax. waaye problème mooy imaginons par yàlla te loolu yàlla bu mu am. benn lamb tas guddi far courant coupé. waaw agresseurs yi kii bi am lépp mën naa nekk. te lépp mën naa nekk lamb ja toj wala yu demee noonu mën naa nekk bu ko defee léegi balaa police a ñëw ak sécurité bi ñu bëree bëri direct dana tuuru foofu te loolu CNG bi ci seen bopp ñoom ñoo ko war a teel a waxtaanee génn jël ay mesures ne léegi au delà de 18h30 19h nañu mbër mi sëgg wala mu bàyyi lamb ji. dëgg la mais quand même. waaw en tout cas lu am solo de nañ ko dekkalaat gis naa itam démb kii Boy Niang ak Modou Lo mu mel ne seen lamb daa taxaw. waaw Boy Niang ak Cheikh Omar dafa mel ni kii la gën a sawar de. football moo ñoo booy yi dañoo mul information. Pape Laye moo bëgg a lamb. ne ci TikTok bi rek waaye li ma wax nii am na sax gis naa leen ñoom ñaar démb seen lamb taxaw. absolument ma bàyyi ci xel nag xam nga Modou Lo moom tubaarkàlla moo tax. waaw bala maa Boy Niang a mere daal waaye Modou daal moom. waaw Modou daal mooy Modou daal. am na kii daal am na doole de. am na doole de waaw ñu ñaanal ko bu baax a baax. ñuy wax rek ci ñoom rek. yàlla na ñëpp am ndam waaye yàlla na Modou Lo daal. waaw li nga xam ne ñuy wax rek te man moom xam naa ne moom yof gee moom buuma ne mbërë nga fa donc wax dëgg yàlla moom. franchement daal Maodo bëri na mbapat. nee na ne. kon ne mbapat ma neex na man de xam naa sama bëri ko seet ma. mosoo bëree yow mbapat. xalaatuma ko ci àddina. mais daal nga seetaani mbapat. mosuma dem sax ci mbapat. lu tax nga xool El Hadj c'est vrai am na lamb ju nekkoon boori kii mais wala dëgg mais daanaka dañuy seetaan mais boobu élève la. boobu élève la dama doon dem lamb ja wax na moom daf la ni jàkk xool la ne la bëri nga mbapat. te tànn ci leneen mbapat la non mais déglu rek. dana la wax dara ci la doo lay bëri sax man te man doo lay bëri. moo de bu njëkk mbapat soxlawul doole. mais seetaan naa nga mbapat moom. seetaan naa ay ñoom Mayoro Fall foofu mbër mu ne woon Louga yàgg naa boobu j'étais petit boobu loolu maa ngi woon école di jàng mais amoon ay lamb yu ne woon foofu nga dem seetaan yi bopp damay dem rek xool di seetaan ñu ni dàq alkaati di ñu dàq rek nga am na benn alkaati bu ma sa dóor fii sama bopp bi ab fent am lan am dama ko tay boobu da ngaa seetaan yi woon dama demal ci mbappat bi muy dàqe quoi man yëguma ko nekk policier baa ngi sama ginnaaw waaye mënu ma ko tay quoi pour non c'était juste pour dégager quoi dégager non réew mi neexatul daa amoon ay fayu neex yu fi amoon waaw fi mu ne simbu rek bu la gaynde gi daan jàpp ñu lay daggal billet gaynde gi di gaynde gi di lekk billet bi ñu naan armomin muy lekk billet bi noonu Bakke li ngay wax lii dama ragal ne yow sa bopp li ngay wax kii foofu naa yu yaa non pas làmb mais simbu moom maanaam gaynde simbu mas namaa jàpp moom waaw mais benn yoon rek yi ci des nga ne lu doon wax non buñ koy jat jat bi waaw waa jat bi armomin xaw ma lan argaay moomin waaw man dama koo fàtte mais boo waxee argaay pël la gën a boo waxee tuuti dana ñëwaat waaw kii man xaw ma ko kii sakka jaa waaw am na sakka jaa waaw sakka jaa makka jaa xaw ma lan bur jaar ci jaaral ci man mii loolu gaynde gi am te kat di gaynde lu ba mujj jàpp ne gaynde la kum jub nga daw te day gaynde lu loolu nag mag ñuy ko la nag waaye fonkal ma gum jëm bàyyi say jabar ci kër ga yow ñu puudar la nga jàpp ne gaynde nga mais bàyyeetul nga jàpp ne gaynde nga ngay daw koo jub mu samp xilam nga ba pare li ñu la doon solal est-ce que doon deru xar kenn daa xam lan la non gaynde si mu moom suñ bi non du ay ci ay fola moom daal culture la waaye mag muy fola daal waaw fola rek xam nga école primaire yi Maodo comme jub nag da ngay daw ba mel ne gayndee lay daal après 30 minutes grand bi ngay romb muy toog si naan café ci koñ bi mais doo ko woon xàmmee de non waaye yow sa déguisement ak maquillage am il était méconnaissable doo ko xàmmee de waaye neex non léeg-léeg sax nga xam ne diw mooy nekk la mooy nekk gaynde gi gaynde yi daal ko sam koy ragal noonu affaire xale la rek gaynde am ñoom gaynde international lañu woon dañuy dem di simbi dëkk Sadio comme boobu waaw di simbi waaw mën a gaynde lu ñi lay jat ngay bërëngu man daal loolu daal lu ne xew la ku ci xalaataat daal mais nag booy xool am foo gën a neex loolu am foo gën mais sooy seet ba seet lu ne xew na fi mais loolu yëpp ci jàmm lañ ko du defee mu neexoon lool ute nag ak li nga xamante ne ni moom la ñu nemmeeku ci Sénégal ci week-end bii parce que nag je dirais que ne tout simplement loolu info actualité politique la mais nag social tam da ciy rax ndax ci jëfin ki ci doxalin ki dañuy dal di def benn point dañuy dem ba Mbacké
en passant ñu ngi nuyu suñu auditeurs yi ñu fay déglu ci 91.2 di leen nuyu di leen ziar bu baax a baax ndax yéen xool ngeen marche disons meeting u Pastef fi fa waroon a am le vendredi gis ngeen ni mu demee woon du woon sax marche meeting la woon alors ni mu demee woon ak yëf yi nan la ëlbatikoo woon franchement doyoon na waar lool et quand su ma koy fàttaleku parce que dama ko doon seetaan en direct de Walf ba bi ñuy coupé signalu Walf bi ñu ngi leen di massaw bu baax on est de tout cœur avec eux ba bi ñuy coupé signalu Walf bi yooyu yëpp ñu ngi koy seetaan nan nga jàngate loolu oustaz Maodo xool man du mën a ay xale man ay magum jëmm dem leen ci gisoon ñuy nga leen di xool ñu ciy dem war a dem meeting ñu leen di tere man j'ai rien compris. waaw xam naa ne daal wattaqu fitnatan laa tusiibanna lazina zalamu minkum xaassa nañ moytandiku fitna ndax fitna baaxul. wallaay. fi nga jeexale nag man fi lay tàmbalee xam nga coupé Walfadjri mooy wax dëgg yàlla mooy ñàkk pexe. pendant une semaine. wax ma sax waaye non mais attends loolu pouvoir non abus de pouvoir la man loolu wax dëgg yàlla nag sama xarit yu baax ñoo nekk ci CNRA. maam ak ñoom ay relation yu doy waar ñuy ay taskatu xabaar comme man. mais man li ma jaaxal mooy loo xam ne li boo ko daggee Walfadjri tamit mi ngi dem directement ci YouTube bi. c'est ça gisuma ñoom différence bi gën a am buzz sa YouTube. mais justement alors que YouTube bi mën nga déplacé wu ak moom nekk sa portable mën nga dugg fu nekk ak moom. fu ne alors que télé bi xëy na boo taalul sa salon wala yu demee noonu mën nga bañ a jàpp Walfadjri donc. xam-xam nga wax wala nga kariwaat ko ci YouTube bi. c'est-à-dire que on aurait pu faire de sorte que. waxtaan am ñu xool nu ñu def. c'est-à-dire que xam nga lu gën a garaaw ci pouvoir bu mu mën a doonaa. mooy tëll nga ni xaaral ma jëfandikoo doole. loolu mooy li nga xam ni kenn xamul lu muy firi. et d'ailleurs. te gis nga lii presse bi yëpp war nañ ci tàmbali nag ñu ngi koy wax léegi ci réunion bi ñun suñu bopp war nañu xalaat suñu bopp fagaru effectivement. parce que boo xoolee suite bi ban jàppee Pape Alé ba léegi. dañuy jàpp Pape Alé Niang di taskatu xabaar ak la ci aju. ñu ne déetewaay ab télévision ñu ne ko ràpp tëj moom mooy bu Sen TV. ay problème yëpp beneen bi accident ci Walfadjri danañ dem ba bu ñu gars yi suñu leen mayee liñ bëgg danañ dem ba. ku fi nekk ci opposition bi su fekkente ni dangaa bëgg a def sa meeting boo gars yi bu dañuy ragal a dem. effectivement parce que boo demee ñu dañuy tëj sa média parce que tamit. loolu lañ ci jublu dictature boo gis. ci sew lay tàmbalee. ay ñoom Samuel Doe bi nekkoon Libéria gi demee noonu seen dictature ay ñàkk fayda ñuy jaay doole di jaay doole da ngay dem a dem ba li gars yi naan le pouvoir rend fou da ngay defe ne yow lu nekk mën nga ko te yàlla rek mu man lu ne. ñoom mënoon nañoo def de sorte que Walfadjri kenn du ko coupé mais le fait que affaire bu xew Mbàkke affaire bi ñu wane ko fii dem mais même bu ko Walfadjri wanewul woon ñëpp a ko gis. ñëpp ko xam ñi ko doon seetaan kenn man seetaanu moo ko ci Walfadjri mais information yëpp maa ngi ak moom ak la ci aju la ci aju donc loolu dañu waroon a seet weneen yoon man daal foofu laay njëkk a tàmbalee bi ci des nag mooy xam nga man li ma jaaxal ci ñun ñuy suivre actualité yi dañuy gaaw fàtte loolu gis nga li xew Mbàkke daana xew ci jamono Ablaye Wade waxuma ne ci biir Mbàkke gi laana xewee de mais yu mel noonu bari na ci Sénégal effectivement homme politique dem fenn police fekk ko fa chargé leen ñu tas seen meeting ci beneen région moo xam Diourbel la wala Kaolack la wala Ablaye Wade ñaata yoon lañ ko topp dàqanteeg ay militant am ay guddi ñu tas meeting am et cetera force de l'ordre yi mu forcé na moom day ñëw même bu ne ko joxee autorisation même ki fi nekk tey président de la république nañu xoolaat ay vidéo suñu deful nangam danañ ko génnee ci palais bi waaw génnee chef de l'état ci palais bi loolu menace boobu lu ko gën a garaaw. mais on se souvient bien ci wayu alors waaw te yooyu te booba góor gi genn sul nañ ko. waaw non xam nga sax boobu. xëy na sax loolu c'était un peu personnel mais palais bi dafa am benn symbole. absolument dafa am symbole république. yow ngay woote ne républicain nga ni diw chef d'état tel bu fekkente ne dem naa ba nga xam ne kii nangam dañ koy génnee ci palais bi loolu mën na indi ay jafe-jafe. xam nga nag li kenn bëggul mooy fitna. kenn bëggu ko que mu côté bu mu mën a dokk moo xam mu nekk ci ñi pouvoir bi. wala moo xam nekk ci opposition bi yàlla nañu yàlla dimbali ba nga xamee ne fitna moom. dafa nekk luy nelaw te yee ko baaxul. léegi nag diw moo def lii wala diw mooy def lële man loolu xaw ma ca dara. xam naa daal wax nañ ne préfet bi nee na nii ñeenee na naa loolu préfet bi la ak ñiy politique mais en tant que sénégalais buy xool mbir mi li ñuy ñaan mooy. ñii ñaan permission pour def mouvement pour def meeting. nañ ko jaar fi leen charte réew mi wax. su leen ko charte réew mi aayee te xam ne lii réew mi moo ko wax te loolooy dëgg ñu respecté loolu. te ñu yemale ñëpp ñu yemale yëpp. ba noppi tamit bindaat suñu bindaatee suñu leen ko accepté la ñu xam ne accepté nañ leen ko. waaye nag li ma mënul comprendre mooy bàcc def ne fee ndaje ñu nga bàyyi mu jàll. dem ba ne damaa bëgg a def ndaje nga ne du jàll. yooyu moom day indi ay problème fitna rek. dañoo war a ñi gérer administration territoriale bi ak comme mën a doon. dafa war a am équilibre bu am. parce que xam nga les gouverneurs et les préfets ñoom
bu leen neexoon ils sont indépendants du gouvernement. ñoom leneen moo leen fal lu dul ay problèmes yi demee nii xëy na après dañ cee rax yeneen yu ci bokkul rek mais daal que muy opposition bi que muy pouvoir bi nañu fexe ba réew mi jàmm am fi. parce que jàmm bu fi amee moo ñu arrangé mooy arrangé ñëpp. waaye nag damaa faral diw ba boo ci waxee ñu ne diw dafa ko parce que waa Walfadjri man d'après information yi ma amaat ci suba mais dañuy recevoir ay menaces am na ñu leen di menacer fi ñu toll nii. di leen wax ay wax yu garaaw yoo xam ne ba ñoom sax nee nañ dañuy porter plainte contre X léegi kan mooy menacer waa Walfadjri kan mooy menacer waa télévision xaw ma kan la yooyu la ñu war a fexe ba jëm koo régler te nag tôt ou tard fa ñuy mujj mooy toog autour d'une table pour ñu dialoguer waxtaan. parce que kii am pouvoir doole ki amul pouvoir yëpp li ci am solo mooy too lu mu yàgg ci waxtaan dong la ñu jëm teel koo def nag moo gën bàyyi ba mu kii waaye boo waxee fii nangam ñu ne diw la faral lu tax mu wax kii boo waxee kee nangam kenn kee loolu la faral nangam soo analyser yem ci digg bi la boroom xam-xam ba waxoon nee na dañoo ñëw ñu ko loo xam ci Aboubacar Sadiq mu ne ak a baax loo xam ci Ousmane mu ne ak a baax loo xam ci Aliou ak a baax loo xam ci Omar mu ne ak a baax mu ne ko yow kon naafeq nga boo du woon naafeq far cee kenn xam nga lu foo jëm àddina ci boppam moo naqaree mucc foo waxee ñu wëlbati say wax jëmale ko fële nangam ak nangam kii boo demee kee la faral alors que objectivement li ñu war a def mooy en premier lieu ñu établir jéem a samp yoonu jàmm jaar ca ba noppi yoonu jàmm nag ku rëy mënu ko bu ma la ëppee doole du man dama naan boo noo nangam alors que jàmm ñun ñëpp ko bokk foofu rek loolu rek laa ciy wax te ay te comme on dit ay du yem ci bopp borom mukk ci àddina mooy ay bi ma njëkk a jàng nii billaay Oustaz Mbacké Sylla j'espère que seetaan nga image yu Mbacké yi mu nekk doon bisu ajjuma Touba julli nañ fa julli juma ba noppi xalif bi ne woon fa macha allah suñu dëkk wu tedd wi de l'autre côté quelque temps après fitna bi yeewu foofu ngay seetaan di gis ay ndaw ñiy jaamaarloo ñii di tëmbal xeer ñee di sànni ay lacrymogène est-ce que man dama ne man lacrymogène ñuy sànni sax mënoon nañu ko économiser finalement sax ñawoon leen kaay leen ñu gunge leen ngeen marche xaw ma ngeen def seen meeting ñu taxaw ne leen li lay demee nag waaw moom kay li nga wax noonu lu am solo la ak li sëñ Maodo wax réew mi moom bu doonu togg la fi mu ne danga naan xet gi muy xëy neexul ndax yii lim ñu indil dafa bari man damay faral di wax ne bu njëkk dafa am yoo xam ne dañ leen a respecté woon muy suñu institution yi waaye yu bari yuñ leen di jiiñ ak di leen ko waxal day tax nit la mu fonkoon naw ko muy dem ba loolu di tuuti ci ay bëtam te loolu baaxul ci am réew moo xam préfet yi la moo xam gouverneur la moo xam alkaati yi la ñoom dañoo amoon benn kiiraay bu dox suñu digganteek ñoom nga xam ne bët boobu lañ leen di xool boo daan dem ci dëkk rek buñ nee kii mooy préfet da ngay yëg ne gis nga nit gis nga ku responsable gis nga koo xamante ni kii moom bëgg nga sa doom doon ko kii moom am na lu mu représenté ci gox bi kii yu baree bari yu mel nii nga xamante ne nag dañ koy faral di wax bu yàggee day dem ba mu jàgg lu amati solo mu dul amati maanaam réew mi maanaam lu sacré loo xamante ne dañ ciy bàyyi xel di ko naw loolu mu dul amati ci foofu lañ dox jëm damaa gis ne man dañoo defoon benn meeting bu mag Kër Massar opposition bi di waa Pastef defoon ko bi mu jàllee waa Pikine def ca waa APR Benno Bokk Yaakaar def ca Pikine ñaari yëpp jàll na ci jàmm moo ne bu Kër Massar ba la mbooloo ma di baree baree lañ cey wax lépp ba mu jàllee ba ca suba ga dañoo commentaire ñu fàtte ko jàll ca leneen déggoo luñ yàq déggoo kuñ xaañ déggoo kuñ def dara bu waa Benno Bokk Yaakaar bañ def ca Pikine la mbooloo ma di bëri la kàddu yi fa yëkkati di am yëpp ba mu jàllee dafa jeex tàkk ñu jàll ci leneen ma yaakaaroon ne man woowu yoon baax na yoon woowu baax na maanaam bàyyi ñii bu dee dañoo bëgg a mitin ca Mbàkke nga ne leen mitin leen moom moo xam boulevard Ndoyeen laaj bopp sàmbee nag yëpp bu feesee ba fees dell ñu mitin ala kulli xaal moom kay mitin day taxaw wax ju jox nit ñi tàcc ko ñu tasaaroo mu jeex ñu jox leen heure bu subaa ñu ne jàkk jaa ngi noonu ku mën na noonu ña nekkal Benno Bokk Yaakaar Mbàkke wala ñu nekkal leen Kaolack wala ñu nekkal feneen bëgg a mitin ñu mitin jàpp naa ne état boo xamante ne état buy dox ci liberté la lu mel nii mooy li nga xam ne moo gën a neex a layal léegi nag bu fekkente ne dafa am aw yoon nga xam ne dañoo wax ne ku bëgg a def manifestation ci voie boo xamante ne nii voie publique bi la da ngay bind préfet ñu ne kuy bind préfet nii nga koy bindee bu dee loolu moo wér ku bindewut noona buñ la ko xañee yaa tooñ dëgg la de bu fekkee am réew dañoo rëdd ne kuy bind préfet bu dee ne ab manifestation la li may wax nii nag bu dee mooy li am te man loolu laa gis ci këyit du préfet bind gis naa ñu koy weddi mais bu dee loolu moo am ñu ne Maodo moo war a bind ak Pablaye ak Cheikh Omar Maodo ak Pablaye doo nga bind préfet ni leen Cheikh Omar mënoon na cee bokk te bokku ci kon duñu leen ko accordeel léegi nag li ci topp mooy ndax préfet détail boobu waroon naa mën a bàyyi mu jàll
est-ce que parce que itam day am lu ñuy wax ci ñun ci wàllu diine axafu dara rey ni maanaam bu ñaar tegoo nga xool lan moo ci gën a oyof dansé waaw lan moo ci gën a oyof maanaam fi yëf yi toll ndax ma gàntal ko ci benn signature dong wala ma bàyyi ñu def lan moo ci ëpp dal lan moo ci ëpp jàmm ci réew mi lan moo ci li nga xam ne moo am solo ginnaaw manifester moom droit wu nit ki la man dañ ma fee teg rek en tant que institution di ma ko yëgal looloo gën a oyof ma def loolu bu boobaa nag loolu moom approche la boo xam ne préfet bi ci boppam jàpp naa ne moom moo koy defal boppam te loolu ci lañ ko formé jàngal ko beneen bi ci des waa Benno Bokk Yaakaar waa Pastef la bu ñuy lépp lu ñuy def ci wàllu këyit man jàpp naa ne jaadu na ñu gën cee bàyyi xel bu baax parce que nag boo xoolee élection député yi jàlloon seen liste bu am solo bi ñu amaloon solo mujjul jàll la waroon dañoo toog naan fañ placé diw lañ fa waroon placé diwa bind lii diwa dugal diw dugalul diw gis nga olof day wax ni maanaam ku ñuy jiiñ nangam kenn warulaa fekk ngay def nangam bañ la cay taxal gën a vigilant bu baax a baax ba nga xam ne te lépp looy def da nga koy def ni nga ko war a defee ba bañ a bàyyi ay galgal waaye boo bàyyi fekk ko yorub dékkam ako martoom di fëgg yow nga ñëw roof sa baaraam mu tëcc la ngay yuuxu naan waru ma woon a tëcc bi ma ko roofee waroon naa xool bu baax wala waroon na maa wokk ne ma àndal daf maa yàgg bëgg a tëcc yaa ko fi roof mais bëgg kay nga dem mais xam nga mais d'accord mais Mbacké ñaar yooyu nag xaw nañoo wuute tuuti quoi le fait de faire une déclaration parce que xam nga ñaan autorisation bind bi xëy na c'est symbolique mais déclaration rek nga waroon def loolu la loi bi wax. waaw mais li préfet wax man d'accord naa ci li nga wax nii parce que tamit kii bind dara pour ñaan da nga war a jaar dans les normes. wax naa ko léegi c'est normal il faut nga jaar fi la war a jaar bu la teree nga xam ne tere nan la wax la motif yi tax ñu tere la nga war koo respecté bu ëllëgee nga respecté motif yooyu ñëw nag door a kii ba xam daan lay may wala déet waaye tamit ak tere bu baree ba bari dañ naan ñoo ko tey. mooy répétition bi waaw voilà léegi nag lële moom ci affaire élection yi loolu beneen affaire la woon quoi léegi daal xam nga li may wax léegi rek moo ci am gis nga ñu doon def meeting man jàpp naa ne ñuy def meeting bañuñu jàmm ndax dee kenn bëggu deret ju tuuru kenn bëggu ko même bu fekkente ne sax mën na dégénérer wu et cetera mais parfois da ngay gis koo xam ne ki la muy tere daanaka coono ba mu cay daj. non boo seetloo sax ne woon def leen. Maodo kay meeting yi am coow. ak manifestation yi am coow amum riir mooy yi ñu autorisé wul. waaw waaye man bu ñu mas a autorisé rek. waaw day seddu gu yu ñu jàll ci leneen. ñu dem ci leneen boo fi dégg ñu ne nangam. moo toj nañ nangam yàq nañ nangam. voilà bu ñu autorisé wul. voilà mooy bu ñu aaye. autorisé mooy problème bi. waaw maanaam ñàkk autorisé. waaw loolooy fitna ji. mooy fitna ji autorisé mooy jàmm ji. parfait ce qui fait que léegi tous les efforts que le gouvernement en fait 3 jours après avait dégagé comme moyen. Carburant bi les policiers qui étaient là-bas oto yi. mais ak suñu lacrymogènes yi ñu sànni yooyu. renfort bi ngay woo. ak renfort bi oto yi ñëw donc budget boobule bu war a jógee ci ministère de l'intérieur mënoon nañ ko éco ci seen i poste état bi ba pare. absolument fa papier bi ne leen waay dem leen rencontré police wër leen suñu paree. wër leen bu baax mais yaakaar naa ne Sénégalais yi romb nañ foo xam ne fii. da nga leen di autoriser benn meeting ba pare. police nekk ba pare ñu jóge fa di déconné bu léegi kon loolu bu ñu ko defee bu léegi bu leen kenn mayeti dara. mais te yaakaar naa loolu duñ ko def. non yi ma gisagun loolu amul yaakaar parce que yi nga gisagun sax ñu def ko. waaw bu paree mbuus ya sax gars yi dañ koy for yóbbaale. voilà kon kay garaw man de yi ñu autorisé gisuma ci coow. mais Hadj Maodo xam nga man lan moo ma jaaxal on a vu des jeunes amoon ay magum jëmm mais li ci gën a bëri c'est des jeunes mu nekk jeunes yi ñuy gis ñuy ànd ak opposition bi ci seen meeting ñuy gis jeunes yi ñuy gis ñuy ànd avec le pouvoir ci seen meeting. mais ces jeunes-là est-ce que dañ leen mën a tuddee ne que dañ leen di utiliser à des fins politiques ou bien c'est des jeunes yoo xam ne dañ def benn tilt boo xamante ne ni ñoom dañ dem ba bëgg léegi politique seen xol ne nii la réew mi war a doxee ils sont utilisés ou bien li ñuy def ñoom xam nañ ko. man jàpp ma ne ndaw ñi dañ leen di manipuler man gëwuma loolu man mësuma koo gëm sax itam parce que képp ku fi def politique rek ay ndaw topp nañ la. ak lu mu yàgg-yàgg ci biir Sénégal. bu ñu bàyyee nag bàyyi 2023 ñu naan non dañ leen a manipuler ndaw ñi dañ leen a def nii loolu ñu koy wax mooy ñi nga xam ne dañoo tiit mbaa ñu ñàkk pexe. parce que ndaw wax naa ko ci sama benn interview ne nit ki moom bu rombee ñaar fukki at yàlla waxuma ay 18 ans ñu naan majeur nag yooyu de ay 20 ans 23 ans 24 ans ba ci 20 ans rek jëm lu mu ca mën a teg nga ne kee dañ ko manipuler fekk ne mais ndaw li mën naa am bëgg-bëgg. léegi fukki at ak juróom-ñett jàpp juróom-ñeent boo ko amee mën ngaa bind ci liste électorale yi léegi man mën naa ne Mbacké Sylla moo ma saf Mbacké Sylla bu defee meeting dama fay dem damay jël sama Jakarta damay dem mais léegi nag ñu ne Mbacké Sylla daf ma manipuler alors que Mbacké Sylla joxu la sax passe parfois yow yaa ko bëggal sa bopp xam nga nag mbir mi nag leen da ci am politique nag dafa am lu ci am loo xam ne gars yi dañu ko lu seetlu nit ki da nga ko bëgg ngir yàlla am na ñoo xam ne ñii dañoo topp Ousmane Sonko parce que simplement dañ koo bëgg
tout simplement dañ koo bëgg rek politique lu mu leen wax ñu def ko seen yoon nekkul ci kii ñoom Ousmane Sonko la ñuy wateel nangam am na ñoo xam ne dañoo bëgg Macky Sall rek parce que ñoom itam président Macky Sall rek lañ bëgg léegi nag ñooñu bu fekkente ne ñu topp Macky Sall da nga naan waa APR dañ leen a manipuler déedéet yaa ngi tooñ waa APR ñii ànd ak Sonko tamit soo nee Sonko dafa leen a manipuler yaa ngi tooñ Sonko parce que kenn ku ne am nga sa mbootaayu bopp te kenn ku nekk yaa ngay wax la la neex kon kay léegi ki def choix am ne moom waa Pastef ko neex nañ ko bàyyi waa Pastef ki def choix ne waa APR rek ko neex itam nañ ko bàyyi mu ànd ak ñoom waa APR waaye nag ñii lay àndal waaye ñee moom dañ leen a manipuler kon yàpp leader ñooña la wala nga ragal leader booba mais en réalité personne n'est manipulé problème bi problème politique la ay ndaw a ngi ci mais da ngay gis ci benn parti par exemple Sénégal ñu ne jigéen yi parti sàngam ña ngay daje di waxtaan pareegu ni jigéen ñeneen feelu leen daal def ñoom itam seen daj xam nga affaire jigéen rek kii wax kii joxar bi kii mais loolu moo politique ànd kuy bañ nag ñu xas la wala ñu saaga la wala ñu nangam bul bokk ci politique gu Sénégal moom li ci des nag bon ñun ñoo war a am suñu maturité xam ne politiciens yi nag ndeysaan motuñu asaka nit ñi bëgg fab réew mi mettre ko en otage bu ko defee ñi dekk fële ci réseaux sociaux yi di saaga ñi nekk fële di sànni xeer alors que ñi war a wax waxoon naa fi benn journée Seydina Aliou mas naa wax ne karamallahu wajhahu ne nañ ma tëjal gémmiñu ñu xamul ma defar réew mi mais ñiy wax léegi ñëpp koo gis am na xam-xam koo gis jàng na dara ak selon ni ñuy commenté léegi nag te ñun politiciens ñoo ñu embalé waale dañu emporté waale ci seen gaal googu mais man naa la wax keroog ma ne la est-ce que ñi war a wax jotul ñu wax tamit mais xam nga tamit boo demee sax ñi ngi wax dama koy faral di wax mais xam nga réew mi li tax mu naqaree waxee boo nee kilifa sàngam bu waxee ñu saaga ko dañuy defee ne ñenn rek a leen di saaga dëgg la mais yan preuve nga am ne diw mooy saaga lan yan preuve mais ki def profilam tudd bind ca bàcc wala mu bind ca njaga fekk moom mi ngi tudd Mamadou loo ko mënal kenn du ko léegi moo tax mbir mi lu naqaree li jënti la Oustaz Mbacké waaw suñu njaboot yi ni ngi leen gisee nii engagé wu ci politique wala ils sont utilisés waaw xam nga àdduna moom koy xool ku ne ca mbooloo moom jëm ñi ca jëmut ñaare dañ leen a yàgg a baatal wax ne dañ lay utiliser dañ leen a nangam gis nga yonent yàlla Muhammad alayhi salaam bi muy woote ca Makka dañ daan wax naan jaam ñi doo nga ko topp ak ñu ñàkk ñi loolu lañ daan wax jaam ñi ñu ñàkk ñi bëgg a wone ne li muy woote ku am maanaa du ca ànd loolu baat la buñ jëfandikoo boo xam ne bu doon tey da nga naan da leen a manipuler maanaam booba baat boobu dañoo mënta jëfandikoo boobu buñ ko actualisé woon voilà buñ ko actualisé woon mooy da nga naan da leen a manipuler waaye nag noonu la mbir yi demee nii ñu koy génne opposition bi itam noonu la koy génne waa pouvoir tey jii bu président Macky Sall doon ñëw si kër góor gi ma génn taxaw fii di tàccu nit danaan ñaata lañ la jox ba ngay tàccu te mën naa am na kuñ jox nag xëy na waaye am na koo xamante ni joxuñ ko dara man gis naa ñoo xamante ni bëgg Macky Sall bay dagg di wadd bëgg ay yëfam bay dagg di wadd ba tax na sax lii nuru erreur sax dootuñu ko gisati ndax bëgg gu ëpp day mëdd ay erreur ba dootoo ko gisati boo génnee gis ñoo xamante ne dañoo bëgg président Ousmane Sonko mii ba nga xam ne jàppeetuñ ko sax ab leader politique donc waaye niveau ba kawe na maanaam jéggi na dayoo man am naa ay gars yoo xamante ne nii sëñ bi mosumaa gis ñu fanatique ci nit maanaam jeex takk ci nit maanaam ci doomu aadama waaw voilà te moom dañoo jeex ci moom ci ñoo xamante ne tey bu fekkonte ne da nga naan dañoo war a jeex tàkk ci nit jeexu pas-pas la war a doon waaye tey pas-pas boobu tey ci wàllu politique ak wàllu bëgg dara yóbbu na leen foofu loolu nag luy am ci aw nit la saa su nekk day am ay phénomène la yoo xamante ne ni day am ci jamono day am ci nangam ki bëgg a noppalu te bëgg a noppalu da ngay xam ne ñëpp duñu ànd mukk jëm ci barab bu mbooloo ma dawee jëm fa te yow dawoo jëm fa nga daw jëm fa jàppal ne foofu nga war a jëm waaye nangul ne nag ñëpp duñu la fa fekk ba àdduna di tukki problème bi ñu am yëpp leen nañu ko yóbbee mooy fi ma far na fi waaji far bu fa farut la muy wax wérut fi ma far na fi waaji far bu fa farut la muy wax tegu ko fenn loolu dafa bokk ci li nga xam ne day indi fitna waaye mitin yi moom lambi démb ji pourtant ñun ñi liñ koy ñàkk ñëg boo taaloon télé bi léegi gis lamb ja fees amu nit te ñoom dañoo dem dagg billet ñëw toog di seetaan buñ ñibbee maanaam bànneex bi ñu doon seetaan yëg-yëg bi ñu am moom lañ ca am ñooñu kan moo leen manipuler léegi yow ñàkk lamb ja ñàkk laa neex nga leen la ngeen doon def amul benn njariñ da ngeen a war a toog gis nga boo doon wax ba xar ñaari nit doon ñaar mënta tax mukk loolu am li bon nag Mbacke li nga wax dëgg la dogguma la sax Mbacke mais léeg-léeg sax da ngay dégg ñu naan politique waaw làq sa doom du dem ci manifester ngeen fab doomu jàmbur yi teg leen ci mbedd mi nangam ak nangam alors que ci yow li ngay wax noonu boo defe nang yow ka tax nga koy wax moom génne woon na ci jamono ay nit topp ko te waxoo ko woon beneen bi ci tegu tamit kii génn nga naan waaw man sax ñoom seeni doom lu ci dem kii génn moom gisatul doom moom jëmm ji rek la gis mbëggeel gi mu am ci waa ji moom la gis moom gisatul naan diwoo ma jur rek sama doom démb rek doomu leader bi su génnul du ma génn parce que politicien boo mas a gis ci Sénégal ba mu gañe réew mi muy xam Senghor la
Abdou Diouf Abdoulaye Wade président Macky Sall kenn ku nekk ba nga nekk ci opposition bi ay gone topp nañ la. ngay génn ñu topp la ñuy wax li ñu daan wax rek. maanaam sànn wa demoon daaw moo del si waat rek. wax jën doon wax daaw moo del si waat ren rek. boo seetloo nag ba seetlu daanaka mbir mi bul la boo xam ne bi day tourné. gis nga tey ñii nekk ci pouvoir bi amul lu ci àddina ak ña ne woon PDS ba noppi dem làqatu ci gannaaw pouvoir bi tey fii bokk ci waa Benno Bokk Yaakaar amul lu ñu waxul Abdoulaye Wade. amul wax joo du ñaaw june wax nañ ko wax nañ ko njabootam wax nañ ko ci jëmi boppam comme ni ko soxna si waxee léegi wutal nañ ko am néew te booba ay génération ay ndaw a ngi toppoon ci gannaaw président Abdou Diouf bu daan génn ay ndiiraan lu waa parti socialiste daan dajale ñu naan waaw nangam doomu jàmbur yi topp kii bi nangam bu ngeen fa dee tamit yéen a perte la ne woon daaw ak daaw jéeg ak daawaat jéeg moo xewaat ren ji kon nag nañ bàyyi kenn ku nekk mu mën a politique am paisiblement ku bëgg a génn ñu bàyyi la nga génn loolu daal defe naa mooy bu mënee am de moom moo gën waaye nag bu loolu amut fi mu ne ndong sa rek lay doon absolument waaw maanaam ndong sa rek maanaam ma dëbin nga ko ma rokkin la ko bu ko defee waxante lay doon waxante yu ñaaw defal mais Mbacke da nga wax la am solo wax nga ko fi keroog itam yàlla ci boppam moo bindul xalima goo xam ne gii lim bind ñëpp ànd nañ déedéet amul fenn fu yàlla bindee ne ñëppay ànd ak Macky Sall amul fenn fu yàlla bindee ne ñëppay ànd ak Sonko il faut mu am ñu jëm nii am ñu jëm ne yow nag bu fekkee yow fi nga bokk mënoo mu ñële bu wax ñële waaw dañ leen manipuler xale yi ñooy yàq nangam xale yi ñooy waaye yow fi nga féete ñuy saaga nag walidhalika xalaqahu waaw jeex na macha allah alors 11h43 minutes ñu di ñu déglu fële si Ndioum sur la 93.9 on est aujourd'hui lundi 13 février bu ñu ko waxee Oustaz Maodo xel yi dafay dem ci journée mondiale de la radio ñu koy fêté tey ñun ñu ngi ci rajo nekk ci Sud FM le choix de la différence ñu di déglu fu ne ci Sénégal ci ay fréquences yu différentes waaye ñu ngi ñuy déglu te wax dëgg yàlla ñu ngi apprécier liggéey bi nga xamante ne nii moom moo fi amoon man balaa ma fi doon ñëw moom laa fi fekk te bu soobee suñu borom man moom laa fas yéene def man itam topp ci seen ginnaaw incha allah alors Oustaz Maodo rajo dafa mel ni dafa changé par rapport ak avant. waaw xam nga rajo sax dafa am lu ko taxoon a jóg. parce que benn italien moo ko créé bu ñuy wax Guglielmo Marconi. moom moo créé rajo. nga ne nu mu tudd. d'accord Guglielmo Marconi. Guglielmo waaw bi ñu waxal Marconi rek. Marconi waaw moo gën a gàtt. waaw nga maa jox lépp rek. waaw xam ne da nga ciy léegi déedéet waaw dinaa ko après. italien boobu. moo créé rajo mais dafa créé woon rajo sans fil. d'accord mais il était un gars très curieux. intelligent à l'âge de 22 ans. ñaar fukki at yàlla ak ñaar la créé rajo. bi ñu demee ba 1896. la créé nag la rajo dans tous les continents du monde. absolument te gis nga rajo waaw voilà. te gis nga fréquence yooyu gis nga rajo luy yéem nit war na laa yéem. wallaay gis nga sama portable bi rajo ngi ci boo xam ne bii dara taqaliwu ma kay wax ci Allemagne ma koy déglu fii. loolu lañ tuddee rajo sans fil. waaye léegi xarale gi nit ki def ba def ay calcul te lépp calcul la man li ma jaaxal ci àddina bi léegi te loolu sax am na keneen am scientifique yëpp wax nañu ko lépp chiffre la. lépp ci adat lay dox. waaw ba ci yow mi sax su ma doon xool. say waaw fi mu ne waaw ci adat Maodo Faye ji laay jël xool. waaw nangam. mën naa la ci wax lu doy waar. waaw waaye nag xam nga lu ci doy waar nag ñun foofu nag mën nañ am na sew sew. waaw demal continuer ci rajo gi. waaw xam na fa ma jëm. waaw léegi loolu benn affaire la loolu benn xam-xam la danañ ci dikkaat donc kooku nag moo créé rajo. waaw léegi nag après mu am rajo dans tous les continents. mais rajo d'abord dafa am ay façon rajo yu bari yu am. dafa am lu ñu tuddee une rajo thématique. d'accord mooy lu mel ne ay rajo nostalgie yi fi nekkoon nga xam ne ñoom ay musique pratiquement mooy 99% c'est des radios thématiques. ak musique. am loo xam li moom la ñu duppee rajo d'info général comme ay ñoom Sud FM ay TFM RFM et cetera. RTS yooyu c'est des radios yoo xam ne dañuy joxe information am yu ñu tuddee rajo associative ak rajo communautaire. effectivement mais am na ci nag rajo yoo xam ni ñoom seen cahier de charge pratiquement sax information yi ñuy joxe noonu waruñu ko woon a joxe parce que ñoom le développement de la communauté bi nekk wala village yi nekk la fay xew rek foofu la waroon a résumé wu yem foofu la. amuñu sax droit dugg ci information politique ni mu war a dem parce que seen cahier de charge yi looloo ci nekk. malheureusement dañoo bàyyi rek affaire yi di dem ak yu demee noonu. léegi nag mu am rajo yoo xam ni nag ñoom dafay am. luy tax muy am te mooy événementiel. d'accord nga xam ne ci événement rek la ñuy génn wax parce que rajo sax de prime abord rajo dafa war nekk lu événementiel. xew-xew am na wala foire ak yu demee noonu ñu dem def seen kii et cetera. léegi nag rajo yi nag amaale ci biir publicité ak ya ci aju. mais doxalin bi nag léegi soppeekuwul ndax média bi ëpp ci àdduna bu ñuy déglu mooy rajo fi mu toll nii ba léegi gars yi rawaguñu. moo gën a neex sax télé. dégg nga pël baa nga ca àll bay sàmm meeg mi nga bokk as rajo. te maanaam amul connexion. c'est ça waaye am na batterie.
maanaam rajo ba léegi ni scientifique yëpp ñi dem ci communication yëpp nee nañ mooy support ci dans les mass médias bi nga xamee ne ba léegi internet rawu ko réseaux sociaux rawu ko moom rajo ndax rajo moom fu ne mën nga ko faa déglu fu ne même boo ne woon ci géej gi di napp jën sax mën ngaa taal sab rajo di déglu donc loolu mooy te moom mooy te it mooy mbir bi gën a jàppale moo tax rajo souvent plusieurs langues moo ciy jaar absolument léegi rek lañ fab rajo yi di ko def français wala fa gi demee noonu mais soo demee RTS gi doonte sax doon suñu ko jëlee mais xasaaniye bi nga xam ne dañ koy làkk Mauritanie sax dañ koy wax RTS te nag normalement sax la maanaam wëlbatiku làkk yooyu pluralité boobu rajo yëpp noonu lañu waroon demee mooy culture bi malheureusement fii ñu toll nii nag dafa am leneen lu ñëw agressé ko mooy xam naa li nga wax ci ay réseaux sociaux yi wala yu demee noonu mais rajo fondamentalement ñi ciy wax sax dañ leen a war a segg waaw ndax nag rajo du comme neex rek nga ñëw di mbal di wax rek am na koo xam ni kii moom dañ ko war a noppiloo ba noppi fay ko nag na ko noppil ci noppi googu ñi war a wax nag ñu wax leen ñu wax ba bokkuma ci déet bokkuma la Oustaz Mbacké waaw rajo de waaw moo ngi noonu xam naa yow xam yaa ngi ci rajo yaa ngi ci télé waaw alors rajo li sëñ Maodo wax xam-xame na lool te itam rajo dafa télé lu am solo la te dafa yàgg rajo moom ñaare yi ñu bari dañuy judd rek gis rajo ndax mag ñi dañ koo fonkoon tey daa gënoon a dal bari na lu ñu tuumaal média ba muy rajo dong kenn tuumaalu ko woon xam nga télé moom ak col da ciy génn image itam daa am njàngaleem boppam moo tax moom mbirum boppam la waaye rajo moom mag ñi dañ ko daan njegenaayoo bu ñu tëdd ndeysaan nga xam ne bu fajaree nga déglu tàgge boo noppee déglu koy waxtaane diine boo noppee déglu xibaar bu xibaar yi jeexee ci Sénégal nga yëkkati antenne bi yokki ko ba ca kaw wala nga takk antenne bi ca pujub néeg ba jéem a jàpp rajo yee nekk bitim réew loolu moo daan am nit itam nga romb ko ca toolam tool yee sori lool muy bay looy ree antenne bi antenne bi puj bi waaw ak puj xam nga puj bi kenn moo nekk ci néegu ñax boobu ba ca kaw voilà ba ca kaw xam nga fi mu ne boo demoon nii ba ci puj yi léeg-léeg nga séerub antenne ci kaw booba du doon antenne bu télé ndax courant mën na faa bañ a am waaye antenne bu rajo lay doon waaw dañ koy am takk ko ca kaw ndax am na gox boo dem léeg-léeg am na rajo bu ñu bëgg a jàpp boo xam ne ñoom soosé ñi di yëngut ci wàllu antenne gaa yooyu dañuy mel ne ñoo leen ci gën a aay ndax dañ koy takk di ko orienté ba mu ne ca càpp heure sàngam am na émission buy am ca rajo kiri koro moom lañ daan jàpp man ci Jurbel maag Balla Dieng booba daan nañ déglu Walfadjri bañ nekkee xale am na émission bu fa daan am bu tuddoon kii ataaya guddi gi nga xamante ne booba Jurbel Walfadjri amu fa waaye dañ koy danañ fexe ba jàpp ko amoon nañ antenne boo xam ne dañ koy teg ca kaw a kaw jàpp ko nag ka gaañu Edouard ak ñooñu ñooñu ñoo daan def émission boobu pour nga xam ne rajo dafa yàgg am jeexital bi ngay joxe exemple léegi ba ñëw ci rajo bi nga xam ne fi lañ nekk muy sidd nga xam ne ñoom sëñ Maodo ñi nga xamante ne ñi ngi fi woon ak ñoom Ndiaye Diop ñoom gars yi fi nekkoon ay jamono man personnellement ñoom samay fans lañu woon nga xamante ne maçon ma bind taalif boo xamante ne ñoom ñii ñëpp damaa fàtte sama taalif boobu te mokkalatuma ko waaye soob rek waaye booba laajal defem Jurbel bindoo dara nga xam ne képp ku ci nekk rek sa kii maanaam heure bi ngay defar yow moom boo ko doon bi daa tey doo ci bokk bu njëkk ba sax bokkuma ci woon faawatuma la man dama la am waaye waa alhamdulilah rabbil alamin yow ko faawul daa war a daw faawatuma la gi faanaa la lay tekki cam topp Maodo yàq nga li ma doon wax am sa léegi nag loolu dafa nekk benn kiiwu rajo li Maodo wax léegi ne rajo ku ciy wax dañ laa war a tànn loolu moo am ba léegi sax xawma yan rajo waaye suñ fii nii jàpp ma ne nit dina ñëw rek tàmbali di wax noonu ba léegi ñi ngi am rigueur boobu man ca Jurbel Pape Amadou Fall mii ngeen dégg nga xam ne moo nekkoon chef de station ba nga xam ne ñun moo ñu jàngal li jëm ci mbirum rajo liñ ci xam ci fànn googa foofa ndeysaan mas nañoo wax ne ñu def émission ba génn jàpp ne yaa fi toj di dox ci mbedd mi yëkkati ay mbagg ab dafa koy def mu ne bu ngeen xamoon dëgg nit ñi bu ngeen defee émission ba noppi da ngeen di wut ab sër muuru ba àgg seen kër ndax mën naa am li nga doon wax jàpp nga ne message buy jàll la ndekete am na ñoo blessé ñoo xamante ne nii buñ la mënoon a rey la c'est-à-dire nga xam ne nit ki day mu jàgg bu Maodo doon dox ci mbedd mi ba nit ne ko Maodo yow laa doon déglu li muy njëkk a def mooy day tiit Oustaz Alioune Sall mi nga xamante ne moo ma indi fii buñ masaan di ñëw albidaaya di waaj a ñëw à partir de 20h ba 22h bu ñu ñëw ci rajo bi meneen oustaz ngay gis du jël téléphone du nekkati di waxtaan du ree day mel ne ko stressé maanaam jël ay téeréem rancé def lim def ba ajjuma ca 15h 16h30 maanaam 15h45 bu tafsir bi jeexee mu door a tàmbali ngay gis nit ki nga daan gis maanaam wayjur bi nga daan gis muy kafakaree nga door koo gisaat bu ma ko waxee lu tax mu ne kuy dem di waxee nit ñi te xamoo li ngay wax lan la dangaa war caa concentré wu ba wax ko ba noppi ba xool li ngay sànni lu mu jam nga door a nekkaat ki nga nekkoon loolu mooy wane ne rajo yi lu am solo la ak ñi ci nekk ci gàttal dëgg la merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal bu baax oustaz Mbacké Sylla mu mel ni rajo léegi gën na soppeeku ndax léegi da ngay wax nekk ci rajo ñu di la gis ci biti ndax gis ngeen Cheikh Oumar gis ngeen Pape Lay Sarr ñu fi léegi daal moo tax classe Maodo gi tàmmoon rajo booy di sonn ci moom
koy filmer xool ni mu def loxo yi di nelaw booy yi di cadré. waaw ku la xamee nelaw balaa émission bay. waale ku la xamee nelaw yow sama xi tuuxi doona yaa ngi waale ku la xamee nelaw. maa ngi leen di jaajëfal dama am lu may xool mais nelaw dama ne mel ne kuy nelaw. li tax bii laa jëfandikoo foofu mel na luy nelaw laa wax. de l'autre côté baie vitrée bi maa ngi jaajëfal bu baax a baax. Alioune Badara Socé parce qu'il y a des publicités à passer aujourd'hui machallah. Alors di remercier bu baax Cheikh Omar et puis Tablaye Sarr xam naa ne je vous donne rendez-vous man ci kanam tuuti vers 15h et puis à vous deux maa ngi leen di jox rendez-vous demain inchallah ci ndekki li maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax wax dëgg yàlla waxtaan bi tey neex na lool di jaajëfal suñu mbokk auditeurs yi di leen naan ne quittez surtout pas restez là où vous êtes inchallah tout à l'heure à midi la rédaction sera là pour des informations aussi bien à 13h ça sera en wolof allez au revoir passez une excellente journée. Better wake up in the morning time. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal man la Beydi bi de bu bees yaa ngi ci émission Ndekki li jërëjëf.